aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi bii mooy ñetteelu vidéo bi nga xamante dañ koy def ci leeral caaxaan yi nga xamante moom moo nekk ci tarixa tiijaan waaye tey kiñ leen ciy indil moom mooy El Cheikh nga xamante ni moom dafa am loo xamante daf koy woote woo ay mbir yu bare mi ngi dëkk fële ca Ndar tey jii nii vidéo bii ñu leen di tegal moom ak maxtuum la bàyyu Moustapha Sy ci mbir yi nga xamante dañ koy woote woo nga xamante ni dara wéru ci ma anzala allahu biha min sultaan yàlla wàccewu ci lay ci jéem a xam li nga xamante moom moo xew barzaq ci bunt boobu la ñuy waxtaane benn compilation la nag boo xamante ni ñoom ñoo ko def noonu laa ko gisee ci YouTube bi ñu boole ci waxu maxtuum ak kii na la tudd El Cheikh ku ko bëgg a xam mën nga tàppe ci internet bi dinañ leen officiel photom fii ci miniature bi mën nga binde El Cheikh mi ngi dëkk fële ca Ndar tàmbali naa bëri ay mbooloo waaye nag tijaan yi dañ koo nekk di ko xeex ndax nee na li muy woote woo nii du dëgg ak yu demee noonu ku mel ni Makhtar Sarr Lamine Sall ay Modou Kama Thiaw ay këlem na la tuddee sax ñoom Khalifa Mboup léegi nañu xool déglu ñu xam ne moom mii li muy wax nii jëlewu ko ci waxi boppam waaye daf ko donnee ci ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci tarixa bi defoon nañ sànq boo xamante ni li muy woote woo moom la si Ahmad Tidiane di woote woo tey nag bii li muy woote woo maxtuum ak mu ñoom ñaar benn la kiif fii mu nekk am na man ñett ñu ma ci xam fii ci Sénégal kenn ku ne lu mu la wax ci barsax du deñ te ñett lañu kentu ci sëriñ ñépp nitu yàlla lañ luñ la wax du deñ mukk maa ngi leen koy nettali am na ci kenn koo xam ne bu yàggul maa ngi koy wax ak moom ni muy gisee nii Ndakaaru noonu lay gisee barsax muy jaaxale ni ma bi ma fa mujjee dem won nañ ma benn barab bu nga xam ne mësuma gis mukk barab bu rafete noonu te comme foofu jant du ko leeral courant électrique du ko leeral li koy leeral kenn xamul lan la koy yàlla di leerale ca la découpé weer bi ki mooy El Cheikh muy asamaan sañu tuddi alxaqaiqil munzil moom la ko yàlla di leerale waaw tàllal asamaan ba mu découpé jant bi ak ba mu découpé weer bi te jël la ca des di ko leerale barzaq waaw moo tax barzaq booy xool lamp yañ fa defi du lamp yoo xam ni da ngay xam ni fii la récepteuru courant bi nekk waaw mbokk yi déglu ngeen bu baax li mu wax nii moom El Cheikh loolu la maxtuum wax maxtuum nag dama xamatul turam bi nan la mais yéen ñëpp di ngeen ko xam ki ma ci jublu te xam li nga xamante ni moom mooy leeral barzaq wala la fay xew loolu mbiru kumpa la pour ngeen xam loolu te kumpa nag nit ki lépp lu mu ciy saxal dafa war a nekk texte alquran wala sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wax ne lii moom moo xew barzaq ci alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis wax ne lii moom moo xew barzaq waaye lii nii amul fu ko yàlla waxee wala fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee bu amee génne leen ko mi ngoog yàlla dafa wax ne qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah mu ne amul kenn ku xam kumpa ci asamaan wala suuf kudul sa borom subhanahu wa taala illa allah kon lii xam-xamu kumpa la kumpa ni ma la waxee na nga ko mën a xamee moom mooy yàlla wax la ko wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la ko
léeg-léeg nag am ñoo xamante dañuy indi beneen aaya boo xamante ni yàlla dafay wax naan moom mooy wuññil kumpa ñu ko soob illa man irtada min rasulin lu dul ci ñi ko soob ñoom nag foofu rek la ñuy yem waaye yàlla daf ko leeral ne min rasulin ci ay yonentam kon ay yonent la yàlla di wuññil kumpa te nekkul lépp la leen di wuññil waaye lenn ci kumpa la leen di wuññil yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne walaw kuntu aalamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma massani suu mu ne man de su fekkoon ne damaa xam kumpa walaw kuntu aalamul xayba man su ma xamoon kumpa lastaksartu min al xayri mu ne ni kon dinaa bëri la ay yiw lu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ay ñetti weer këram ci du fa tàkk su xamoon fan lay dem rek fët mu am xaalis ak yu demee noonu ak yeneen i mbir yoo xamante ni ñàkk na ko amu ko woon léeg-léeg mu dem sax dis ko Aboubacar wala Omar wala saxaaba yi kenn mu ne wamaa massani suu ni kon lu bon duma dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaañ nañ ko damm bëñam ay xare gañe nañ ko ci amoon na ay ndog-ndog yu ko dal liggéey nañ ko mu jàpp kon moo lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa lu dul lu ko yàlla xamal mën nañ ci indiwaat beneen aaya ci sortu kahfi yàlla lim koy wax nañ ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha allahu rabbul alamin mu ne bul waxati yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dinaa def dara lu dul ne dinaa wax bu soobee yàlla insha allah ndax loolu li ko waraloon moom mooy que ne dafa am ci yahudi yi ñoo xamante dañoo ñëwoon ci yëfar yi ñëwoon ne ko di ko laaj ay laaj yooyu ñu ko doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen dem leen ba suba incha allah dinaa leen tontu dem leen ba suba dinaa leen tontu waaye waxul incha allah far yàlla teg ko benn punition wàccewul waxyu ci moom ba yëfar yi tàmbalee wax naan yàllaam ji daf ko bàyyi yàlla ñëw wàcce aaya ba wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha allahu rabbul alamin gis nga ko wax ko ne ko bul waxati bul promesse nit ñi ne suba dinaa leen xibaare dara wala dara te fekk ne waxoo na bu soobee yàlla subhanahu wa taala ndax yooyu noonu ñu ko doon laaj ay xam-xam la yoo xamante ni yàlla moom moo ko xam moom mu yaakaaroon ne jibril dina ñëw wax yu ko mi ngo kon képp koo xamante dangaa wax ne dangaa xam kumpa dañ naan la lan mooy sa tegtal ci alxuraan lan mooy sa tegtal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam xayatul barzaqiya ku ko xamul moom mooy nit ki na muy dundee ci biir bàmmeelam ak nit ñi nga xamante dañoo génn àdduna naka la ñuy comporter naka la ñuy dundee moo xam dañ leen di mbugal wala dañuy xewlu wala yan situation lañ fay nekkee yooyu noonu la El Cheikh ak Maxtum mii di wax ne ñoom gis nañu ay nit wala xam dem nañ fa ba xam réalité yi nga xamante ne moom moo fa xew te loolu en teg tegtal barakallahu fikum xam naa ñu courant bi nekk waaw doo gis prise bu ñu ko jokkale waaw te day leer nañ yi di jama yi di wurus waaw yi di jama dégg ngeen ko mu ne courant yi nekk barzak amul prise amul dara yi nekk jama yi nekk wurus mu leer nañ loolu kan moo la ko wax foo ko jëlee te loolu mbiru kumpa la fan nga ko jëlee yi di wurus ngay xool vitre yi di seen ci biir lumière vitre waaw te ñu ni xamuñu lu tax mu leer noonu ndax temps bi dafa niis mooy nu lu nu tuddee temps bu niis waaw lu nu tuddee noonu temps bu niis temps boo xam ni dafa xëy ñu xool gisuñu jant waaye gisuñu tàngoor waaw lu ni tey dafa niis noonu climat bu mel noonu la barzakam nee na barab ba boo tolloo ci biti lu fa nekk ci taar dangay janoog moom nee na ma laajte nag kan moomu di déglu ba xam kuñ may wax nee na ñu tudduma benn avocat mu dëkk Sénégal ni moo ko moom
président Mamadou Dia noonu la ne président Lamine Gueye mi ngay dégg noonu la ne ndax boo demee ba sax gis fa seen i pare ci fii ñu ngi woon ci ay administration ak ci ay politique te boo demee ba sax gis fa seen i pare loolu kenn xamul la te avocat la waaye xam naa ni loolu mérité na ko ndax nitu xol la woon maa ko xam waaye boo leen doon wut tey duñu ëpp ñett ci réew mi soxla wu ñu taalibi soxla wu ñu manto te temps bu leen neexee janoog bat sax nu mu leen neexee seetal loolu ndax barsax noonu la mel waaw barsax noonu la mel espace intermédiaire la boo xam ne lu nekk nga fa waaw waaye lu fa nekk rek dëgg la nag waaw lu fa nekk rek dëgg la waaw waaw lu fa nekk rek dëgg la waaw ñun nag loolu dañ ko daan def mooy toog ba yàgg dem fa loolu def naa ko ba tàyyi waa xadar bii fii Medina Cheikh xam nañ ay temps dañ ma ci sonal ku nekk jox ma benn tur sama mbokk diw sama maam diw muy bind rek boobu dama amoon jot ba kenn xamul lan di bind rek bi waaw tam xarit bu ne ma dem fa yóbbu liste 70 personnes di wër fu ne wër naa ko waaw dama dem ba yàgg ma ni jot boobu sax xaw ma nu ma ko amee woon jaaxal na ma ndax léegi-léegi ñu jox ko tur sax ba dem ba yàgg fàtte ko waaw te boobu dama cee sawar ba mbokk yéen a ko dégg nee na moom am na ay temps chaque jour daanaka mu dem barzak mooy ci dund bi nga xamante ni néew yi dañ fay dund nee na dafa yóbbu ay liste ay nit pour di leen jéem a xettal yi ak yu demee noonu xool seen situation ak yu demee noonu wallahi lazim ñii lii nag boo gisee ñu def ko moom mooy que ne dañu bëgg a wane ne mooy ñoom Makhtar Sarr ñoom Khalifa Ndour ñoom Lamine Sall ñoom Modou Kama Thiaw ay caaxaankat lañu li tax ñu mën a ay caaxaankat lañu mooy yow lii nii Cheikh Maktoum mooy papa yi Moustapha Sy waxoon na ko bu yàgg yaa ngi dégg léegi kii nii ñëwaat ci ginnaaw mooy El Cheikh roy ci tànk yooyu noonu ngeen ñëw bëgg a sonal kii ne ko lim fiy woote amul nangam te gis nga ko compilation bii nii man defaruma ko ñoom ñoo ko defar dugal ko ci chaîne ci YouTube bi ñoom ñaar li ñuy wax nafs sey benn la léegi nag nga mën a ñëw accepter Maktoum mënoo accepter kële pour lan lii mooy tasawuf moom daal moment bii nii nag dafa toll ci wut mbooloo moom El Cheikh donte mi ngi koy commencé am moom moo tax ñu mën a songu ci kawam waaye bu demee ba am fi comme ni tarixa yi am mbooloo bi tarixa yi am comme mbooloo bi Moustapha Sy am ni kon kenn dootu ko weddeeti Moustapha Sy mi ngi ni ñaata nettali ci ay gàmmo yeeg yeneen yooyu di nettali malaaka yeeg ay nangam gis naa yàlla mu toog wala yàlla soonu wala nangam kenn doo ko dégg ci ñoom mu koy weddi waaye parce que kii day soog a débuté kon utiliser leen seen xel yi ngeen xam ne ñii caaxaan lañ nekk li ñuy wax dara du ci dëgg gis nga mbir mi lii olof di wax naan weñ baa nga bañee ca mbànjaxaan nga loolu la weñ gi ca mbànjaxaan nga la bañee benn jour dafa am benn waaye boo xamante ne mooy wax mu ne ma fekk am benn salaf yi benn kenn ci ahlu sunna koo xamante dafa bind benn téere mu am ci lu mu juum mën naa ko wax mu juum ne yàlla dafa toog te loolu xaasha lillah amul fenn fu mu saxee ci alxuraan wala fu mu saxee ci sunna dañuy wax naan istawa ala al arsh yàlla dafa yemoo ak arsham ndax loolu la wax yemoo nag kenn du wax ne moom mooy toog déedéet yemoo naka la yemoo moom kenn xamu ko léegi nag benn boroom xam-xam bind loolu noonu léegi nag benn sufiyanke mu ne ma gis nga ni seen waaj yi juumee ni kon tasawuf tam noonu la amee ñoo xamante ni tam dañuy juum wala yu demee noonu bëgg leen comparer te fekk ni yow loolu comparable non tasawuf ak ahlu sunna ñooñu bokkuñu seeni njuumte déedéet parce que ki nga xamante ni mooy dund alxuraan ak sunna kooku yoon wa mu soobu dafa baax leer nañ mu nekk yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñàkk nag njuumte dal ko kooku mën nañ ko toloreel ñu gàgganti ko waaye nag ñii aslan seen cosaan seen fondement fañ ko jaaree moom moo baaxul fondement moo baaxul te nag loo fondement ci fondement boo xamante ni bu baaxul loo ci tegaat dootul baax mooy parce que lan ñoom ci Ahmad Tidiane dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam
moom moo ko feeñu nii ginnaaw bi mu génne lu mat junni at feeñu ko nii jox ko tarixa bi ba pare jox ko wérdi salaatul fatiha mu gën muy wecci alxuraan 6000 fois benn peru salaatul fatiha xoolama loolu teg ko ci kaw alxuraan beneen bi mooy jawharatul kamal ne kenn du ko jàng lu dul ne yow da nga ànd ak jàpp boo xamante ni jàpp ndox lay doon te alxuraan nga mën koo jàng fekk yaa ngi tiim nga am ngànt nga tiim wala nga mën a julli sax fekk yow da ngaa tiim ñoom ñu ne jawharatul kamal moom loolu doo ko ci def loolu luy tegtalam kon cela veut dire que moom moo gën a foor julli moo gën a foor alxuraan lii moom mooy caaxaan yi nekk tasawuf am leen seen xel ngeen utiliser ko dem gëstu bu baax a baax li ngeen di gëm xam naa fii la ñuy yemale waxtaan bi après dinañ leen tegal moom ak Dabbaax tamit moom El Cheikh ak Dabbaax ci njuumte yi nga xamante ne xaw ma daf ko def ci Dabbaax wala Dabbaax moo ko def mais dina ñëw vidéo baa ngi ñëw gis naa ko